كل نفس ذائقة الموت. yow mi wokk mi gan ci scène bi ñoo ngi lay ñaan abonné te bés cross bi ngir ngay mën di jot ci suñuy vidéo saa su nekk. bu sore sore di ko xool bu xoolee nag day gis paxi bakkan yi ak gimiñ gi tàmbalee sotti am ndox ndax boobaa léegi ñetti fan la su ko defee moom ruu gi day jooy jooy yu yàgg-yàgg wëlbatiku nag di waxante yaram wi naa ko cey xanaa fàttalikoo ba ngay dund day wuute naag fii nga nekk tey muy béréb bu wéet a wéet bu bari tiis ak njàqare ki naqar akuk réccu daldi dellu nag su delloo ba tegaat ci juróomi fan moom ruu gi daldi waxaat suñu boroom ne ko te nga maa may ma dem xooliwaat yaram wa nga xam ne ca laa nekkoon suñu boroom daldi koy may ndigal ne ko demal su ñëwatee day dànd yaram wa fu sore sori di ko xool bu xoolee gis nag paxi bakkan yi di sotti deret mel ne gimiñ gi ak bopp bi ak nopp yi fu ci nekk dafa def dëtt ju jaxasoog deret mbaa dëtti kese róogi dellooti jooy jooy yàgg-yàgg door waxante yaram wi naa ko cey ni nga mel tey day wute naag ba ngay dund fii nga nekk de moom bérébu tiis ak njàqare la bérébu ay jiit ak ay sax la sax yaa ngi nii lekk sa yàpp wi xotti sa deru yaram wi bu waxee loolu nag dellu demaatati bu ca tegaatee juróom-ñaari fan nag tàggooti yàlla ne ko te nga maa may ma dem xooli yaram waa nekkoon ba xam nu mel yàlla may ko ndigal bu ñëwee ba tey da koy dànd rek day dànd yaram wa moom roogi day dànd yaram wa di xool bu xoolee nag day mel ne bi yoon moom yaram wi lépp ay sax lay doon ko defee moom roogi day jooy jooy yàgg-yàgg ne cey li nga mel ak wuuteeg ba ngay dund cey ana sa doom yaag sa mbokk ya ana sa xarit ya nga xam ne ñoom nga daa bokkal di toog di waxanteeg ñoom kàddu yu neex doo leen gisati duñ la gisati ña nga lay jooy rek te bis penc ngeen di door a tasewaat net li boobu ci Abu Hurayra lañ ko jëlee mu ne ku gëm yàlla ki su faatoo ruuxam day naaw di wër kër ga lu toll ne diiru weer di xool gannaawam ba xam njabootam gi nu ñu def ak nuñ koy miraase séddale alalam ak bu fekkee ame woon nay bor nuñ ko koy fayale loolu la ruugi xool su nekkee foofa nag lu mat weer moom roogi ndor koo delloo nag ca bàmmeel ba muy wër nag bàmmeel ba rek dana yàgg foofa nag lu toll ni at di wër rek bàmmeelu jëmm jim nekkoon di xool ba xam ñam bàyyi gannaaw ñan ñoo ko ci ñaanal ak ñan ñoo am metit ci faatu gim faatu ak ñan ñoo ci amul metit su nekkee foofa nag diiru at moom roogi bàyyi ko foofa nag yàlla yëkkati ko yóbbu ko fa nga xam ne fa la ñuy dajale róoya ba bis penc wa an ibni Abbaasin ani nabii sallallahu alayhi wa sallam innal amwaata naka way faatu ya ida kaana ndéem am na yawmu aydin bisub xiit wa xaashuraa ak xaashura wa laylatul jumuhati ak guddig ajjuma aw rajabun wala rajab wa laylatu nisfi shahbaana ak guddig genn wàllu baraxlu yaxrujoona danañu génn min xuboorihim tukkee ca seeni bàmmeel fa yaqifoona te ñuy taxaw xalaa baabi buyootihim ci buntu seeni néeg wa yaqooloona te ñuy wax ne wa yaqooloona
irhamuna yërëm leen nu fi hadal yawmi ci bila bis al mubaraki bari buñ barkeel bi sadaqatin ci sarax walaw bi luqmatin ak doonte ci ab tibla fa inna naka nun muhtajoona way aajowoo lanu ilayha jëm ca sarax sa fa in lam toona ndem joxu leen nu fadkuruna na ngeen nu fàttalikoo bi rak xatay ni ci ñaari rakka fi hadhihi laylati ci gile guddi al mubarakati gadi guñ barkeel hal min ahadin ndax amul kenn minkum ci yéen yadhkuru muy fàttaliku xurbatana sunu tumuranke gi yaaman yow mi nga xam ne sakkana dëkke na daara naa sunu kër wa yaaman yow mi nga xam ne nakaxa takk na nisa ana sunuy soxna fa bind wa yaaman aqaama waasiha qusoorina xëy na daa doon wa yaaman yow mi nga xam ne aqaama sax na fii waasihi qusoorina ci aji yaatuy sunu pale yi wa naxnu te nun al aana léegi fii dayqi quburina noo ngi nekk ci xatuk sunuy bàmmeel hal minkum ndax am na ci yéen min ahadin kenn yatafakkaru kook dana xalaat xurbatanaa sunu tumuranke gi wa faqranaa ak sunu ñàkk gi kutugunaa sunuy téere matawiyatun lu ñu lem lañu wa kutu bukum te yéen seeni téere manshurat lu ñu tàllal lañu walaysa lil mayti te deddi ñeel néew ba sawaabun tuyaaba falaatan saw naa bu leen nu fàtte min xayrikum ci seenu yiw wa duhaikum ak seen ñaan fa inna naka nun muxtaajoona way aajowoo lanu ileekum jëm ci yéen abadan faw fa in wajadoo ndeem am nañu nag as sadaqata sarax awit duha wala ñaan fa minhum bokk na ca ñoom man koo xam ne yar jongo dana dellu farihan mbir mu muy aji bég masrooran tey ku ñu bégal wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne lamee jit amut shay an dara wa yar jongo te dana dellu mahroman mbir muy ku ñu xañ mahzonan tey ku ñu jàqal yaa isan tey aji naago ibnu Abbas moo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali bi ñu xoolaat nag bañ ko gisaatee feneen ba xam xalaa baabi buyootihim la wala xalaa abwaabi buyootihim fële itam hal minkum min ahadin yatafakkaru xurbatana ndax dafa doon yatafakkaru fi xurbatina wa faqrina ak nu mu deme net li bi dane yonent bi daa wax ne ñi faatu day buñ àggee ci guddi wala bëccëg bu ràññ ko ci barke ni ki bisu xiit mbaa bisu tamxarit wala guddi ajjuma dafa tudd rajab rekk nag turu weer wa te waxu ca benn lim ci ay bis ci net li bi ñëwee fii wala guddik nisfu shahbaan jamono yu barkeel yooyu nee na ña faatu dañuy génn ca seeni bàmmeel ñëw taxaw ci seeni bunti kër mel na ne kon seeni ruu ñooy ñëw taxaw ci seen bunti kër yowoon ci àdduna di waxanteeg nag ña nekk ca kër ya naa leen yërëm leen nu saraxeel leen nu ak lu mu tuuti tuuti doonte sax benn tibb rekk la xeebunu ko ndax nun aajo woon nañu ko lool su fekkee mënu leen noo saraxeel kon fexe leen ba julli ñaar rakka te ñaanal nu ca xanaa amul ci yéen kenn koo xam ne dana di fàttaliku ni nu tumurankee yéen ñi nga xam ne gannaaw bi ñu génnee àdduna yéen a dëkkee sunuy kër takk sunuy soxna nun nag nu nekk fii ci bàmmeelu xat yii xanaa amul ci yéen kuy xalaat ni nu tumurankee ak ni nu ñàkkee yéen ba tey mën ngeen a def lu baax ñu bind leen ko ci seen téere jëf nun nag sunuy téere jëf lem nañ ko noppi aw yiw
woon ca def yombatunu xanaa rek li ngeen dinu ñaanal ka saraxeel kon nag bu leen nu fàtte ci ñaan yeeg sarax yi aajowoo nañ ko lool. mu ne nag bu ñuy dellu ca seen bàmmeel ya danañu wuute am na ci ñoo xam ne dañuy dellu ànd ak mbégte lool tàlli lool ndax ñañu bàyyi woon gannaaw dañu leen di fàttaliku ci guddi yu tedd yooyu ak bëccëg yu tedd yooyu di leen ñaanal aka saraxeel. am ci ñoo xam ne nag ñoom buñ dee dellu dañuy am tiis ak njàqare lool akuk naagu ndax ñañu bàyyi gannaaw daal dañoo sàggan lool ci may leen ñaan mbaa sarax.